alors donc gis nga en toile de fond il y a le climat social en ébullition malheureusement. On ne voit. maanaam il y a l'affaire. waaw il y a l'affaire. il y a l'affaire parce que dans l'affaire ce qui est désolant c'est-à-dire qu'aujourd'hui on mobilise énormément d'énergie du côté du pouvoir comme du côté de l'opposition pour ne faire abstraction que du climat social. Et c'est ça qui est désolant c'est-à-dire que de loin quand tu regardes ce qui se passe ak lii xew feneen où les gens vraiment ont d'autres préoccupations ici le camp du pouvoir peut mobiliser toutes les énergies nécessaires avec toutes les intelligences qu'il a que pour parler de choses souvent futiles. Au même moment l'opposition aussi peut mobiliser toutes les énergies toutes les intelligences qu'ils ont souvent pour parler aussi de choses yoo xamante de petites phrases la période des boules puantes et ku nekk di génne li nga xamal nit loo xamante ni su ko génnee mën na ko discréditer alors que au même moment le monde bouge énormément et que au même moment aussi le système sanitaire ci wàllu éducation ñoo ngi ci guuta xamaguñu fan la ñu jëm ci wàllu sunu marché yaa ngi lakk y a eu tellement de drame social ci incendie marché yi peut-être que c'est des sujets yoo xamante ni mën nañ ci mat na sax jàngat donc moment boobu yooyu yëpp di am à chaque fois que l'homme politique sénégalais apparaît dañuy gis ne c'est d'autres préoccupations yoo xamante ni souvent boppam moo koy ñor et pour man li benn boroom xam-xam di wax nee na kii nelaw xam ne teranga ki nga xamante ni terangam ci say nelaw la nekk du bëgg nga yeewu mukk ki nga xamante ni terangam tamit ci sa yeewu la nekk du bëgg nga yeewu mukk ki nga xamante ni terangam ci sa réer la nekk du bëgg nga xam mukk et je pense que y a souvent de la part des uns comme des autres une volonté manifeste quand même de soit manipuler soit de renvoyer les gens sur d'autres préoccupations qui ne sont pas forcément ces préoccupations. Mais l'opposition Pape Djibril quand même est dans son rôle parce que moom mooy wut nekkul à la gestion des affaires pouvoir bi moom moo nekk ci loolu. comme ñoom tamit waruñ ñi bàyyi ñu leen di distraire ci yu mel noonu. je pense que donc. c'est de bonne guerre aussi. oui mën nañ ko nangu en fait xam nga parce que suñu waxul tamit on va les taxer d'opposition léthargiste je sais pas. oui mais non li Babacar Sèye Ndiaye naan gouvernement de la parole ñoom. maanaam dénkul leen. oui mais en fait xam nga les acteurs dans l'espace public rek bu ñu leen di interpeller dañuy interpeller kenn ku ci nekk ak sa mission première. xam nga tey jii bu ñu nee le rôle de l'opposition moi je veux bien comprendre le rôle de l'opposition aujourd'hui c'est-à-dire que opposition aussi dafa am rôle de proposition. opposition aussi dafa am rôle d'alerte. opposition aussi dafa am rôle boo xamante ni c'est un rôle qui consiste à veiller sur les intérêts yi nga xamante ni moom mooy intérêt supérieur te tey ji éducation ci la bokk santé ci la bokk ñooñu fi mu ne daanaka amuñu interlocuteur boo xamante ni moom la ñu mën a waxal donc l'institution aujourd'hui qui est au banc des accusés qui devrait nag institution bi nga xamante ni nag moo mënoon a dalal xel yépp moom moo ñëw nekkati au box des accusés c'est la justice mais ñu def ci benn confusion de taille et c'est le fondement de l'analyse mooy que l'UMS veut se faire passer pour la justice alors que l'UMS n'est pas la justice waaw l'UMS dafa nekk benn organisation corporatiste dafa mel ni rek tey ñu ne ñun suñu organisation bi nu mu tuddati sax waaw ñu ne SYNPICS c'est la presse alors que SYNPICS c'est pas la presse benn organisation la te SYNPICS sax gën a gën ndax syndicat la waaw syndicat la donc même l'UMS aussi syndicat la waaw donc ñoom aussi c'est pour défendre les intérêts matériels et moraux ñoom donc pas le droit de syndiquer quoi donc alors que ñoom aujourd'hui seen posture c'est pour défendre les intérêts matériels et moraux des magistrats donc à chaque fois te loolu li ci nga xamante ni moom moo ci gën a am solo c'est leur indépendance et que aujourd'hui li nit ñi di wax mooy perception bi ñu ci am nekkut loo xamante nit ñi dañ ko for ci mbedd meeg yooyu déedéet ñoom ci seen bopp ñooy lëlu à chaque fois ne dañoo bëgg kat ñu jox ñu suñu indépendance am ci koo xamante ni dafa génn wax ne ñëpp di ko dégg mu bokkoon conseil supérieur de la magistrature daal di wax ne j'ai démissionné d'une justice qui a démissionné mais on ne peut pas être plus royaliste que le roi à partir de cet instant on fait le discernement entre deux choses mooy le système judiciaire républicain par rapport à la séparation des pouvoirs ak les hommes et les femmes qui l'animent. Leur parcours. Est-ce que l'UMS Pape Djibril Ngabal n'est pas dans son droit aussi dans son rôle que de parler au nom de la justice. xam nga le rôle aujourd'hui des magistrats parce que dañ leen joxoon itam baaraamu tuuma. rendu au nom du peuple. ok xam nga le rôle des magistrats aujourd'hui c'est de se battre pour perception boobu nit ñi am jàpp ne il y a un pouvoir qui est inféodé à l'exécutif loolu na dañ gis nga loolu su dañee coow am na koo xamante ni dafa amee wax am koo xamante ni ameewul wax jëf la am effectivement
te foofu bu ñu fa joxoñ baaraamu tuuma tamit. waaw mais yow la fa mu egg du man eggu fa. yow fais ce que tu as à faire. Tout à fait. yaa ngi dégg donc le travail aujourd'hui bi nga xamante ni moom lay wax mooy dañu poser 2 problèmes à 2 niveaux. Double c'est-à-dire que bu njëkk bi mooy le système républicain aujourd'hui l'indépendance de la justice bi nga xamante ni tey ñun ñëpp il est de notre intérêt nous tous à ce que ñu xeex au niveau des magistrats pour que justice indépendante pour rappeler tout simplement que la guerre encore une fois c'est pas l'absence de paix c'est l'absence de justice sociale. dëgg la et puis Pape Djibril dogguma la sax foofu parce que jeudi passé dafa am lu am solo loo xamante ni je pense que mën nañoo jàpp ne révolution la sax ci système judiciaire te foofu la doon xaar UMS man bi na dañu conférence de presse je pensais que ni ci la ñu gën a insister ko tontu Sonko mooy arrêt bi nga xamante ni Cour suprême génn na ko ngir annuler un décret bu président de la République signé ngir affecté woon benn magistrat boo xamante ni waa Ngor Diop je pense que c'est à saluer et que lii bu mu fi amati loolu bi ñu doon xaar UMS te loolu waxuñ ci et je pense que ça c'est important boo xamante ni mën a bokk ci liy jox indépendance justice maanaam exécutif bañ a nekk di def les carrières mën a tee jouer ci carrières yi effectivement te loolu dafa bokkaat leneen loo xamante ni aussi dafay nekk talon d'Achille justice pour mu mën a assumer son indépendance bu fekkee ne aujourd'hui l'exécutif continue de pouvoir avoir une mainmise moi je suis pas en train de plaider pour une république des juges comme ni ñu koy waxee mais c'est trop simpliste aussi suñu ne les politiques justice rek ñu ne non on veut pas une république des juges oui nous ne voulons pas une république des juges nous ne voulons pas une république des journalistes nous ne voulons pas nous voulons une république tout court mais république la boo xamante ni aussi l'équilibre entre les pouvoirs souvent dafay dimbali ñëpp parce que on a vu dans certains pays ay souvent folie boo xamante ni dina dal ñi nga xamante ni ñoom ñooy jiite ba ñu jëfandikoo justice noo xamante ni après musiba lay jur donc il y a que le pouvoir qui arrête le pouvoir et que aujourd'hui la justice mooy li ma wax léegi l'institution en tant que telle xëy na am na correction yoo xamante ni war nañ ko def ba mu gën a am son autonomie parce que jusque là on n'a pas un pouvoir judiciaire on a une administration judiciaire parce que à partir du moment que amul autonomie bi nga xamante ni moom la soxla c'est beaucoup plus une administration qu'un pouvoir parce que pouvoir aussi dafa am lu muy signifier mooy di nga am sa doole bopp di nga am sa jëfinu bopp di nga am sa xalaatu bopp di nga am sa plan stratégique de développement boo xamante ni boo koy tëgg benn influence extérieure du ci am et que loolu pour man lu am solo leneen li mooy les hommes et les femmes qui l'animent et je pense que c'est ça ñu bëri dañuy wax ne on a besoin d'institutions fortes on n'a pas besoin d'hommes forts les institutions ne sont que ce que les hommes et les femmes qui l'animent en font donc nit yi tamit il faut que souvent ñuy interroger wu ci seen parcours au-delà de njàng mi njàng moom ñëpp a ko def am na foo xam ku fa egg foog nga jàng mais ci sa parcours ci sa rapport bi nga am ak pouvoir sa rapport bi nga am ak xaalis ak sa jaar est-ce que sa jaar-jaar plaidé na pour nga occuper poste bi au-delà du fait que am nga xam-xam parce que ñoom ñëpp am xam-xam bi c'est le dénominateur commun mais daf ci am foo xamante ni bu ñu fa tollee gis nañu yenn saa yi ay juges dans le monde yu dressé wu contre le pouvoir d'une façon incroyable gis nañ fii ci Sénégal ci ay dossiers yoo xamante ni c'était des dossiers sensibles yu concernaient soit ay puissances économiques ay puissances religieuses mais ñu gis ci ay juges yoo xamante ni sublimé wu ci ba des ci histoire et que je pense que les cas font légion te loolu je pense que ne lu am solo la donc aujourd'hui l'UMS ce qui est désolant Cheikh Tidiane mooy l'UMS aujourd'hui qui devrait se retrouver dans une situation de réunir les deux parties se retrouve entre ces deux parties finalement et que c'est ça en réalité la nouveauté qui n'est pas son job c'est pas son rôle. C'est quoi le danger? Le danger c'est la rupture de confiance c'est-à-dire que qui était elle est déjà là de toute façon. Elle est déjà là mais peut-être que day creuser wu davantage te loolu kenn amu ci intérêt gis nga yàlla xam na ne c'est le dernier rempart la justice et que nous avons tous intérêt aujourd'hui à avoir une justice te la justice devient chaotique dans ce pays malheureusement que quand elle concerne de gros bonnets mais puisqu'on cite les autres pays du monde am na ci yoo xamante ni comme la France procédure yu mel noonu day impliquer ay personnages politiques mais on ne parle pas de problème d'indépendance de la justice. Si, souvent. Parce que France, c'est un cas très intéressant. Parce que France aussi, de plus en plus les juges foofu parce que xam nga la gauche française bi ñu demee ñoom ba nga xamante ni pouvoir politique bi daf leen échappé trop dañu daw jël magistrature bi moo tax souvent da nga leen di gis ne ils sont beaucoup plus dans la morale que le droit ci morale la ñuy gën a nekk que li nga xamante ni moom mooy droit et que boo seetloo les ñiy exécuter le pouvoir jógee ci gauche boo seetloo amuñu jafe-jafe trop avec la justice française mais regarde lan moo dal les premiers ministres de droite les présidents de droite parce que y a une idéologie derrière bëgguñu aussi justice boo xamante ni day nekk Strauss-Kahn c'est de la gauche bëgguñu aussi justice boo xamante mais gis nga rapidement cette affaire a été voilà donc waaw donc mais li ma bëgg a wax rek mooy que ne idéologie aussi baaxul ci li nga xamante ni souvent moom mooy pouvoir
yi mën na rey pouvoir bu fekkee ne dañu dem ci ay orientations idéologiques yu fortes. mais juste mais fi mu nekk nii dañoo nekk ci période boo xam ne Pape Djibril les gens ne donnent plus des informations on ne fait que communiquer et quand on communique c'est pour faire passer un message son message ce qui t'intéresse vraiment li nga bëgg nit ñi xam la ñuy xam mais est-ce que si suñu demee ba ci genre contexte boobu quand même ce sera facile même pour la justice de faire son travail parce que moom sax dafa dem ba ñu dugal ko ci mbir mi. Oui, c'est ça. dafa dem ba elle doit résister. ñoom ñëpp da ngay gis fi procureur bu def conférence de presse. Je suis d'accord c'est-à-dire que il faut pas surtout bu dee yow wóor na leen ne sa agenda finalement dañ la koy dicter contexte moo la koy xam nga l'UMS sa posture devrait être tellement intéressante ba nga xamante ni warul nangu. xam nga buy taw kenn du fa beere. warul nangu ba coow li jóg mu dugg ci biir coow loolu. di def conférence de presse. alors que elle a tellement de choses yoo xamante ni war na ci mën a communiquer par rapport aux aspirations par rapport ak li nga xamante ni moom mooy les préoccupations boo gisee fi mu ne nii lu ñu dem ba nga xamante ni man am naa ci suma avis d'accord ma ci boo demee ba ñuy wax ne il nous faut une radio. wala ñuy filmer yenn procès yi. am na ci yoo xamante ni mën nga ko nangu parce que dañuy jàpp ne justice aussi c'est pour accompagner souvent li nga xamante ni moom mooy une certaine conscientisation. parce que dafa am benn volet didactique et pédagogique. et encore que aujourd'hui boo xoolee pourquoi ñu bari bëgguñu ñu médiatiser ko forte médiatisation boobu de certains procès. parce que tout simplement dañoo jàpp ne c'est ci fi ñuy layoo. ak Assemblée nationale dafa des barab yi nga xamante ni foofu la nit ki di wane dëgg ki mu doon authenticité pour défendre les intérêts supérieurs. wala pour défendre des causes justes. d'habitude quand on met la lumière xam nga télévision moom son sens étymologique boo ko xoolee un écran de télévision écran xam nga bu ñuy football temps bu booy da nga naan defal écran ci kanamam. ça peut t'empêcher de voir la réalité. ba léegi donc surtout en basket. surtout en basket. donc ça rappelle mes talents de footballeur. Et de basketteur aussi. écran boobu basketteur yi donc tey jii. c'est un sportif complet de haut niveau Pape Djibril. de très haut niveau voilà c'est un talent bu yàqu quoi mais li ma bëgg a wax rek mooy que ne. effectivement Cheikh Tidiane. c'est-à-dire que am na ci ñoo xamante ni waruñu subir benn agenda. am na ci ñoo xamante ni waruñu subir benn pression. fu mu mën di jóge waruñu ko subir. ñooñ léegi nag ñun ñoo leen war a protéger. il faut pas que quand ça concerne le pouvoir tey jii si l'UMS tire sur le pouvoir tey jii ñu ne gongo c'est pas une information c'est très bien quand l'UMS tire aussi sur l'opposition ñu ne gongo c'est-à-dire l'UMS warul xàmme opposition ak pouvoir. li mu war a xàmme rek mooy ay justiciable warul sax qualifier. waaw warul sax dugg ci distinguer les uns et les autres. Les citoyens sont d'égale dignité devant la justice. donc moom buy rappeler dafa war a rappeler rek les grands principes bañ a wàcc fi nga xamante ni foofu mooy ci suuf et que souvent malheureusement dañ leen a gis ñu wàcc ci suuf. on ne sait pas ce qui se passe réellement mais l'UMS a intérêt à se ressaisir. occuper place bi xam ne plage de confiance la ñu les magistrats. comme nous la presse nous sommes une plage de confiance nous devons être une plage de confiance comme l'administration territoriale et puis bu ñu eggee di aborder ces périodes qui sont extrêmement l'avenir s'assombrit nga xamante ni amuñu benn lisibilité. c'est là où on interpelle les acteurs à se conformer ak li nga xamante ni moom mooy seen éthique. mais que faire maintenant du dossier parce que coow lu bëri na gars yi ngi xaar ne procès mu ci wàll yëpp gis nga dem Maître El Hadji Diouf aussi def na déclaration Sonko def na déclaration Adji Sarr def na déclaration UMS aussi nga dégg ko léegi dañuy bàyyi dossier bi wala dañ koy àtte. mais xam nga mooy li ma wax léegi c'est-à-dire que du kenn moom moo war a justice dafa war a suivre agenda. Chérif, on a vu dans ce pays que quand la justice veut être très rapide elle l'est. gis nañ dossier yoo xamante ni ñëpp dañu jom mi woon ci ni mu gaawee. mais tey sax ñaari député yu ñuy àtte tey voilà ça a été rapide aussi l'affaire des passeports diplomatiques. donc ñun li ñu jàpp mooy justice na def liggéeyam moom xam na li ko war na def liggéeyam en toute indépendance parce que léegi aussi nous sommes dans benn maison de verre la ñu ne malheureusement pour tout le monde malheureusement ou heureusement c'est-à-dire que aujourd'hui la justice elle est épiée elle est nuñ ko épier mosuñu ko épier ci noonu c'est-à-dire que tous les acteurs aujourd'hui leurs faits et gestes surtout par rapport à l'intérêt général dañ koy épier au quotidien surtout nag la justice parce que foofu en réalité fa la mbaxana war a doone benn waxuma fa la doone benn de fa la war a doone benn waaw parce que yenn saa yi nga dem ba foofu aussi nga gis ne ndekete mbaxana doone wu fi benn ndekete am na yeneen mbaxana donc Chérif je pense que ne dire que la justice
doit faire son job justice bi moom moo war a def nangam ba ñëpp di ko soññ pour benn affaire loolu aussi c'est problématique donc moom xam na agenda am na agenda am xam na ni muy defee ay instructions am donc nañu def liggéey bi mu jeex ñu jàll ci leneen c'est-à-dire que le Sénégal ne peut pas avoir comme programme politique un procès moi je viens de quelque part où j'ai rencontré énormément d'acteurs où tout le monde me parlait d'innovation technologique de numérique de développement je reviens de quelque part Fatick boo xamante ni fekk naa fa ñu defar fa tunnel bu mag bu am solo nee nañ ma ci juróom benn weer la ko buur bi liggéey te inauguré wu ko très bien